neex na dégg li ñu xam ci góor gi daal ku baax a baax a baax ku bëgg a njaboot joo xam ne sax moom juru leen sax dafa mel ni moo leen gënal moo ko gënal njaboot ji mu jur kii nag wax dëgg yàlla li ko yàlla may wér na àddina bi yépp foo laajte fu dul fii sax ñu wax la jaar-jaaram ak baaxaayam kon nag lépp loo xam ni njort nañ ni lu baax la rekk mu ngi ci góor gi xam-xam bi bëgg doomu aadama bëgg xale yi tekki moom lañu xam ci moom ñu nag man nag doomam la waaye wax dëgg yàlla moom sax moo tax ma ñibbi ci baaxaay ak jege ko ak bëgg. mbokk yi ñuy seetaan te di ñu déglu ñoo ngi leen di nuyu ci nuyoo bi gën a tedd ci lislaam di wane sunu mbégte ci teewaayu tey bii nga xam ne tey ñu ngi ko jagleel sunu góor gi nga xam ni wax ci moom xejul ci benn fan xejul ci ñaari waxtu ndax ci ay jëfam yi nga xam ni wane na ko ci fii ci tund bi waxuma dëkk bi mu dëkk waaye ci tund bi ci wàll ñaari fànn yépp boo demee ci wàllu chrétien bi boo demee ci wàllu musulman bi liggéey na ci loo xam ne ci wàllu bokk gi loo xam ni kenn mënu koy ñàkk a tudd ci lu mel nii kon buñ ko jaglee lu mel nii ñun du ñàkk luñ ciy wax ndax mooy sunu kilifa mooy sunu mag di Baye Aliou Diouf wàllu jàng bi xam-xam yàlla de ko ci dénk may ko ci loo xam ni xëju waxtaanam xëju ci benn bis boo demee ci wàllu arabiya bi li mu ci liggéey fii kenn xamul lu mu toll ndax li mu yore sëñ Alpha moo ko tegoon ci loxoom di doxal ma koy doxal ba bis ne tey mu samp fi ay école yoo xam ne école yu bari la ci wàllu arab bi boo demee ci wàllu nasaraan bi itam lii fi nekk tey magam di bay ji bi moo fa taxawoon di doon liggéey ba tey mu daanu ci loxoom fexe na ci kattanam ak yëngutam ak bëgg xam-xamam jox ko benn inspecteur bu ñuy wax inspecteur Babacar Diop te dëkk Thiès waxtaan ci moom ba mu may ko lycée ma may ko CM bi moo nekk nii xale di jàng tey kon kooku liggéeyam ci lislaam nekkul loo xam ne lu ñu mët di bañ di wax la dañ ko war a wax ba ñëpp xam ni moom liggéey na taxawu na bokk ki kasaalika na ko noonu liggéey na ci bokk gi liggéey ci diine bi liggéey ci xam-xam liggéey na ci lépp. nga tamit wax ñu ko ñu am ci kontaante bu baax am ci mbégte bu baax a baax xam ne aussi lu mu yellool la li ñu ko war a defal la waaw fii lépp xanaa nit bu amee dara bu ko waxul bu ci dugalul loxoom xanaa nga bañ ko ko wax te boo ko waxul sax bu yëgee sax mu def ci loxoom waaw moo tax ñu ngi koy jërëm di ko sant bu baax a baax di gërëm waa dëkk bi yëpp aussi di leen sant yow mi Adama Touré ak yow mi tey ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm xam ni moom ak li nga def aussi yàlla na ci yàlla fay bu baax a baax yàlla ma ci voilà auzu billahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp Adama fi indi lii yàlla na ko yàlla fay itam man nag Ousseynou Faye laa tudd Ousseynou Faye laa tudd Baye Aliou Diouf sama papa mooy magam waaw sama papa nag mooy magam ñun duñu dem fam lu dul këram li mu def ci diine bi ci kër Serigne Alpha yàlla rek moo koy fay doomu aadama mënu koo fay kon nag ñun ñii nekk doom ci wetam di dem ak moom di dikk def naan adduna yëpp amul ko ko xamul kon nag ñu ngi koy ñaanal wér ak wér la ci barkeem sallallahu alayhi wa sallam yàlla na ko yàlla fay école yi ci réew mi ginnaaw yàlla ci loxoom la jaare ci ndéglu Serigne Alpha kon nag ñu ngi koy gërëm di ko sant li ma boo wax dara mooy noonu ci seede lu baax li muy def fépp wolof yeeg séeréer yeeg pël yëpp am na fa école te yàlla tax yal na ko yàlla fay ci barkeem sallallahu alayhi wa sallam rek keroog ba nu waxee dañ koy sargal samedi bii di ñëw wax dëgg yàlla dañ ciy kontaan rek sawar ci lool ñoo xam ni lu mu yelloo la Aliou Diouf lépp lu ñu ko def ci wàllu gërëm rek yelloo na ko te def ko liggéey ci biir mbooloo mi def ko liggéey ci biir dëkk bi def ko liggéey ci réew mi sunu jumaa ji li mu ci def kenn mënu koo wax xanaa gërëm ko di ko sant rek ak dëkk bi nag lu xew ci dëkk bi wàllu gàmmu yeeg yu sew sew yu gëkk yëpp bu nit ki defee juróom def na téeméer bu nit ki defee téeméer def na wa juróom junni te li mooy liggéeyam nag tëgg yàlla ku baax ci réew mi la ku baax buñ ca amoon ñett woon ci suñu dëkk bii ñu jëm kanam yal na ko yàlla fay ci barkam sallallahu alayhi wa sallam
kàddu yi may mujj nag mooy wax dëgg yàlla def na jaloor ci dëkk bi man daal xam naa daal mënumaa wax ci mbooloo waaye nag jërëjëf baal ba